mandargam sant muy dajee jàng xasaayid waaye beru ne nga xam ne buñ doon xool cant yi ci gën a kawe bii bokk na cant yi ci gën a kawe ndax cant dañu bari ay façon bari ay dañ ko mën a defee waaye cant boo xam ne nag cant wax la boole cant jëf suñu borom subhanahu wa taala daf koo bëgg te suñu borom dafa bëgg ko sant lool bari na lu mu tudd ci alquran ñu ngi fàttelu ko sant wallaahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum sam'an wal absaara wal af'idata la'allakum tashkuruun man yàlla ba ma leen di génn ci seen biir waajur laa ta'lamuuna shay'an boobu xamu leen dara wa ja'ala lakum sam'an ma defal ay nopp ngeen di dégg wal absaara ma defal leen ay bët ngeen di gis waaye wal af'idata ma defal leen ay xol ngeen ci xalaat waaye nag ba ma koy def la'allakum tashkuruun ngir ngay sant ba rek a tax kon suñu borom bëgg mooy sant la te weer bii de weeru sant di weeru mbette mu mel ni jëwriñ dañoo waxoon ñu fàttale tuuti rek ci yitte ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan na ko daan na ci soññ mag ñi daal leen ci yar ñu fàttale ci tuuti rek ndax yitte moom arab bi dañuy wax al jaddu bil jaddi wal ghilmaanu bil kada ku am yitte da nga am cër waaye ku ñàkk yitte doo am dara al jaddu bil jaddi wal ghilmaanu bil kada te Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne bi fi sëñ Mor Anta Sali di nekk dafa nekkoon ci biir daara ji rek di jàngale waaye sëñ Moor bi mu fi jugee sëriñ bi continué di jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ca Mbàkke Kajoor daal 1883 ni ko léegi kat pour yamante ci njàngale kese na nga yee sa taalibe ci yitte sa bi ashaabaka bil himmati wala turabihim bi dar yàlla sa taalibe ci yitte ju kawe waaye bul yam nag ci njàngale kese ndax jàng Sëñ Tuubaa fekk na ko Sëñ Tuubaa fekk na fi ay borom xam-xam Sëñ Tuubaa fekk na fi ay jàngkat waaye ndax ñoom ñu doon jàng ñu ngi ko doon jëfe te dafa bokk yitte nit ki li ngay jàng ba xam nga ñu ko jëfe moo ne Yonent bi salaa salaam moo ne saafara bi Rasulullah Yonent bi laa gisuma ko ci ay gént gisuma ko ci ay gént de damaa jàkkaarloo moom mu ne ma bul yamante ci jàngale kese ya Ahmadu Bamba na nga yar sa taalibe yi yitte ju kawe loolu mi ngi amee 1883 Sëñ Tuubaa def déclaration siw boobu ci Mbàkke Kajoor woo mag ñëpp ñu leen képp koo xam ne jàng bu kese moo la fi dugal man ngaa def képp koo xam ne nag lii ma bëgg ñu bëgg man ngaa ñëw ànd ak ñun ñu liggéey lu ma am di bokk nee na keroog ñu ëpp ci mbooloo ba Sëñ Amadu Daga nee na keroog ñëpp ci mbooloo ma dañoo dem ndax jamono boobu loolu moo xewoon maanaam jàng fexe ba am xam-xam bi sëñ bi waxee loolu ñoom nag ñun ñu woon loolu ñu bari jàng nee na àjjuma jooju Sëñ Tuubaa def déclaration boobu ñetti taalibe la ñetti taalibe keroog sëñ Adama Gueye jaayanteeg sëriñ bi awul man amana bi Adama Gueye sëñ Adama Gueye moo njëkk jaayanteeg si Amadou Bamba sëñ ba sàmm bi sàmm ñëw jaayante Cheikh Ibrahima Sall ñëw jaayante àjjuma jooju ñetti taalibe yooyu la Sëñ Tuubaa fekk na sëñ Mbàkke bu sotti ba génnoon am demoon woote bi fekk ko sëñ Daa Abdourahmane Lo woote bi fekk ko suba gën a ñëw jaayante sëñ Mor Ndiaye tàggaare ak ñenn ci moom ñooñu bi ñëwee bu ñu yëgee loolu rek dañoo ñëw daal di jaayante sëriñ bi nag di leen jaar comme ni ñu ko waxee woon muy yitte ji nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu war cee yor mag ñi lan mooy yitte muy nit ki waxtu bu nekk rek ginnaaw bi mu xamee ci lu nekk xam ne mooy jëriñ mu am pëstéef jug ngeen defe ko maanaam nga am pëstéef jug ngeen defe ko nit ki mën naa xam te du jëf boole théorie ak pratique boole wax ak jëf damay yem dina ko xam kese loolu bokk na ci yitte ji nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko yar mag ñi bi mu defee loolu nag mu mag ñi ñëw jaayante ak moom Sëñ Tuubaa continué nekk Mbàkke Kajoor di yar mag ñi di leen jàngal di leen yeggale ci yàlla di leen tërbiye bu fet si moom ci daga ñu nee na si xuubatu seeri wa am moomu nee na Sëñ Tuubaa ko moom dogu la ci diggante boromam waaye dogu googu ci la yar mag ñi nga xam ne nee na ñoo ko topp te nee na sax boo xool taalibe yi seen dogu kenn mënu ko gisaat sëñ bi di leen yar di leen tërbiye di leen xamal yàlla
di leen yéegate yiw kaay kaay waaye mag ñett xam ngeen ni dañoo amoon yitte lool seen diggante ak seen borom avant ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa ndax mag ñi damay wax toujours ni mag ñi ñëwoon ci Sëñ Tuubaa doon jaayante nekkuñu ay doxem leen rek wala ñoo xam ne amuñu fu ñu jëm déedéet Sëñ Tuubaa ñëwoon doon jaayante ci ñoom ay nit yàlla la ñu woon ñoo xam ne dañoo am cër seen diggante ak seen borom ñoo xam ne bu Sëñ Tuubaa ñëw woon ci adduna kenn ku ci nekk te ñoom ñooñee mën ngaa ilif jamono kon Sëñ Tuubaa du ay doxande rek ñoom jaayante am déedéet ay ponkal ñoo ñëwoon doon jaayante moom ndax sëñ Daaru Asan Njaay nee na man jàppoon naa ne gawar jiitu ma ci yàlla nee na benn bis rek laa xëy gis genn gawar gu ma gis nee na ma xool ko mu Cheikh Amadou Bamba nee na mu sànni ci jëmm nee na ma xam ne que kii moom nee na ma ñëw jaayante ak moom sëñ Aline Touré nee na moom daa xëy rek ñu ne ko Aline Touré dama la wuyu Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moom jamono mu ñëw daal di jaayante kon da ngay gis ne moom ñi ñëwoon doon jaayante kenn ku ci nekk amoon nga cër bu yàlla waaye day mel ni sa téléphone bii nga liggéey ba am xaalis yor 100000 dem jëndi ko ñu def ci code boo xamul code boobu loo ci mën a jariñu mooy gars yi nga xam ne ñoo jamono dégg Sëñ Tuubaa am pëstéef am yitte di jaamu yàlla ba am cër Sëñ Tuubaa ci suñu borom subhanahu wa taala suñu borom day am code bu muy def boo xam ne suñu borom jamono bi la koy jox ku ñëwul ci borom jamono yi code boobu doo ko am man ngaa am na téléphone bi nii matière bi nii rek waaye ngir nga jëriñ faaw da ngay dem ci borom jamono si am liggéey jëmboo nee na moom jàpp na ni mooy borom jamono si am liggéey jëm mooy waaye nee damaa julli fajar rek nee na ngelaw lu sedd dama wis nee na ma xool ko muy Sëñ Tuubaa nee na ma ñëw daal di jaayante si Ahmadu Bamba kon mag ñi ñëwoon doon jaayante Sëñ Tuubaa ñii ay mooy ñii nga xam ne avant ñi ñëw ci Sëñ Tuubaa amoon nañ ab cër ci suñu borom subhanahu wa taala sëñ Jéeri Waran Sukk sëñ Jéeri Waran Sukk nee na dama daan dem ci buntu kër yi suñu borom di ko fëgg nee na benn bi suñu borom ni ma dangaa jamonte wala liñ tudd Ahmadu Bamba képp koo xam ne dangaa jamonte te nunguloo ko dëgg doo fi indi ko def ko fenn dama nga dem jaayante mu daal dem daal ñëw daal jaayante sëriñ bi nee na keroog bi ma ñëw njëriñ du jaayante Sëñ Tuubaa ndax ma bokk na ci mag ñi mujj jaayante nee na keroog yàlla suñu borom ma waxaat ak man ne ma yaa ngi dem njëriñ di seeti Ahmadu Bamba am na taaliba mu tudd Ibrahima Fall lu julli du woor waaye képp ku linkaar ñàkk julleen googee ak ñàkk wooram googee amatul wàllu wu mën a dem sawar sëñ Jéeri Waran Sukk neen suñu borom ma ko ko lool mu ñëw daal di jaay ci Ahmadu Bamba kon gars yi amoon nañ yitte ci seen diggante ak seen borom waaye suñu borom moo leen tegtal Sëñ Tuubaa ñenn ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tegtal Sëñ Tuubaa ndax ku ci mel ni Cheikh Issa Diène noonu lay lawal Cheikh Issa yeggoon na ci ab cër ñu amoon ci suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a nàmpal ci wenn ko Cheikh Issa Diène am benn bis mu ni ko li la ci soow mi mu ngi ci Ahmadu Bamba dama nga jaayante ak moom ma daal tekk ndigam Tuubaa la jaayante moom Cheikh Issa Diène kon mag ñi dana xamante ay cër avant ñëw ci Ahmadu Bamba bi ñu ñëwee tamit danoo mel ne rek koo xam ne amuñ dara Sëñ Tuubaa di leen tërbiyee di leen yar ci ba ñu rus waaye di leen yar seen diggante ak seen borom si Amadou Diagara nee na njël benn yoon wi nee na métti woon na lool yoon di ko sos doy jaaxaan de nee na mag ñi jaayante ak Ahmadu Bamba loolu dégg nañ ko nee na dóor nañ leen tëj nañ leen nangu nañ seeni alal génn nañ leen seen i kër xam ngeen ni sëñ Aliou Diouf Lambaye keroog ba mu ñëwee di jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba danoo dem ca néeg yaayam waa ji bu jigéen génn ko daan néeg ba daal di comme di wut ngërëmul yàlla suñu taalee néegub yaayam bu ko déggee dana ñëwaat sëñ Aliou Diouf Lambaye xam ngeen Tintanor moom la tubaab bi faloon ca Lambaye loolu sëñ Moussa Ka daan Tintanor dajale Cheikh Lambaye ni leen ba leen Cheikh Bamba leen di leen nee na keroog muy kenn woo sëñ Aliou Diouf Lambaye ndax man ngaa bàyyi si Ahmadou Bamba mu ni bàyyi Sëñ Tuubaa dee moo gën a ñu nëbbu ko ci barab jël jaal si taxal ca ankar daal di génn jaal si rajo Aliou Diouf Lambaye woo sëñ Babacar Thiagat Ndiaye ndax man ngaa bàyyi si Ahmadou Bamba mu ni fa Aliou Diouf faatoo naa ko faatoo waaye Sëñ Tuubaa duma ko bàyyi ñu dugg ci rox woo sëñ Momar Maana Mbaye nee na keroog moo leen toll nee na liggéey di gàcc xool la tey teg sa ndooma tànk moo gën a yomb li nga wax ñu lan nee na tuuti ma tas murid yi xaajoo ñëw xibaar ko Bamba muy tas naa jal ba ana yooyu la Tintanor dañ ko posé bu faat moo tax Sëñ Tuubaa lu ko waay yéene bala ngaa dem dal Cheikh Ahmadou Bamba lu ko waay yéene bala ngaa dem dal boo koy lakk leer bi nekkoon Louga biñ jàppee Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu ko Ndar te doon ngaa fekk Sëñ Tuubaa comme demee daa wax gouverneur général ba nekk Gabon
ne ko kii day na nga def attention ci moom ndax lu ma dal moom ko teg lu ma dal rek moom ko teg kon mooy koo xam ne lu ko waaye yéene bala ngaa dem mu dal la moom Cheikh Ahmadou Bamba kon nit a jooju ci la Sëñ Tuubaa doon yaram mag ñi ci Mbàkke Kajoor di leen tërbiyee comme ko Cheikh Ahmadou Dagana waxe nee na waqad duribu wa qutilu wa ukhidhat minhum amwaaluhum wa ukhriju min diyaarihim kullu zaalika fi sabilillah nee na door nañ leen tëj nañ leen jëndal seen i alal génn nañ seen i kër waaye nee na gëm gi gëm Sëñ Tuubaa dara du ci wàññeeku nee na gëm gi gëm Sëñ Tuubaa ak yitte ji am seen diggante seen borom nee na day gën a yokk rek day mel ni ku leen di décoration moo leen di encouragé waxtu bu ne seen gëm day gën a yokk seen partage di gën a yokk seen di gën a yokk Cheikh Ahmadou Bamba ba ni Sëñ Tuubaa di koy Mbàkke Kajoor